بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala ba julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xanaa ñuy fas yéene rek del siwaat di ci jotaay yi nga xamante ni ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ñu ko jégle woon jàngat saar yi nga xamante ni mooy saari gàtta ya ci xaaju mujjee ci alquranul karim. ci jotaay gi weesu woon ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala tàmbale woon nañu saar wu mag woowee ñu tuddee suratul kaafiruun, mooy saar yi nga xamante ni ñu ko tuddee saaru yéeféer yi. am na lenn lu ñu jëloon ca saar wa, waaye taxawoon nañu ay taxawaay ci yenn ci laay ji jiitu woon yàlla di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, qul yaa ayyuhal kaafiruun, ne ko waxal ne ay yéen yéeféer yi. baat boobee mu jëfandikoo fii moom borom bi subhanahu wa taala, al kaafiruun, baat boobee fii rek ci bërëb bii rek ci alquran ngay fekk yàlla wax yaa ayyuhal kaafiruun, ay yéen yéeféer. baat boobee nag bu ñu ko doon càmbar di ko xoolaat ci tëggin wi ci làmmiñu arab, naam dafay tekki ay yéen yéeféer yi, waaye dafa wundu leneen, dafa wundu ñu ko tëggee ci arab. wala arab di wax ismu faa'il, mooy tur la woo xamante ni dañ ko tëgg ngir mu tegtale ki jëf-jëf ji, ki jëf-jëf ji. te tëggin woowee nag day wane ni melokaan woowee, jëf joojoo dafa sax ànd ak borom. kon boog loolee lu muy tekki moo ni ñoom yéeféer yooyu melokaan googe muy kéeféer gi ñu nekkee aw melokaan la woo xamante ni dafa sax ànd ak ñoom. comme te nag dafa sax ànd ak ñoom, yow jullit wi le ñu wéetal yàlla, kennal yàlla, jëmmal tawxiid, sa taxawaay ci mu mel noonu mooy lan? dañ talu ca ñoom, bàyyi leen, sori leen, waaye it bañ leen, noonu ak ñoom ak lépp loo xamante ni ñu koy jàmm. loolu tax kanféru lislaam gu mag googee di Ibnul Qayyim damuy wax ci daaya ji ak ni yàlla woowee ñii ne yaa ayyuhal kaafiruun, ay yéen yéeféer ñi, dafay wax mu ne fa ka annahu yaqul kama anna al kufr laazimun lakum thabitun. mu ne yàlla dafa mel ni yàlla dafay wax ak ñoom ne leen comme ni nga xamante ni kéeféer gi seen kéeféer dafa sax ànd ak yéen, dafa sax ànd ak yéen, mooy du dencalu ci yéen, dafa sax ànd ak yéen. laa tantaqiluuna anhu, doo leen mos a toxu jóge ca kéeféer googee dem ca benn wàll ga muy lislaam ak wéete yàlla. fa mujaanabatukum wal baraat minkum thabita daiman abadan. kon it noonu la waree ci jullit wi leen, ci ñun ñu moytu leen, sori leen, waaye bañ leen, mu nekk lu sax abadan, mu nekk lu sax abadan. donc te gini woo bi leen yàlla woo dañ ciy dégg loolu, waaye dañ ciy dégg leneen mbokku jullit wi de, mooy ni yàlla da leen woowee ne leen yéen yéeféer. loolee dañ ciy dégg ak doyadil gi leen yàlla di doyadil gi leen yàlla doyadil yéeféer. loolu ku ñu ko wax mu ñu doyadil nañ la. kon ba mbokku jullit bu nekk ni yàlla dafa doyadil yéeféer yi, te yàlla waxoon na wa man yuhinillah fa maa lahu min mukrim, képp ku yàlla doyadil toroxal la amul ku la mën a teddal. Ash-Shawkaani dafa wax ni loolee lu muy teggi mooy aaya boobu nekk suuratul Hajj, mooy ku yàlla doyadil toroxal mooy ku yàlla def yéeféer. waaw bu nekkee ni yéeféer yi yàlla da leen doyadil ba woowee leen melokaan gi nga xamante ni mooy melokaan bu gën a doyadi. képp ko amul benn jàngoro ci àdduna ñu wax la ay yow diw, woowee la boobu jàngoro dina la xaw a naqari, waaye jàngoro yooyu yëpp ñu woowee la ko ne yow mi mel ni yow mi mel ne le loolu gën a woy fuuf ñun la yéeféer nga da nga doyadi doole.
kon boog bu nekkee loolu tax ñoom sax xam nañ ko. loolu tax kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ni faatu na ci weer yëpp passé di Cheikh Salih Al Haydan da doon wax ni George Bush waa jooju nekkoon Amérique da doon wax ni yéen jullit ñi bu leen ñu woowee ay yéefeer bu leen ñu woowee yéefeer kon ñoom xam nañ sax ni melokaan woowee tur woowee nekk turu tedd kon ñu meloo noonu nekk noonu yàlla nekk noonu yonant bi kon yow jullit bi nga xamante ni jullit nga yàlla teral la may la lislaam nooy demee ba leen di màggal te la taxoon yonent bi ne bu leen wax naafeq suñu sang ndax bu nekkee seen sang mer la ngeen yàlla mer nga leen yàlla waaw kon bokk yow jullit wi dem di màggal ay yéeféer ba buy màggal seen i xam-xam li ñu leen ñoom tuddee ko xam-xam màggal seen i doxalin màggal seen i gisin màggal seen i dëkk màggal seen i bañ na ba bu ñuy dem bu ñuy wax sax journaliste yi ngay dégg ñu wax arab bu ñuy wax naan ad-duwal al-uzma ñuy wax français les grandes puissances ñuy wax wolof dëkk yu mag ya ñen ñoo ñu ndaw ñi jullit ña ñen ñoo ñu ndaw journaliste bu ñuy bind lettre wala di lire mooy ñuy bind sax naan fa xaamata rais son excellence kenn du wax loolu yéefee kenn du ko wax yéefee kenn du ko itlaaq noonu moo tax yonent ba muy bind Hiraq daf ne azimu ruum ñooñu la nekk si ñu màgg si ñoom ñooñu la nekk waaye ay wax la yoo xamante ni réel yéefee ñeen ñi dañuy jël yéefee yi nga xamante ni ñoom du xam-xam sax adduna bu ñu am adduna sax ay naxanum lañ ci lu ñu man football fecc ñu jël leen màggal leen di jooy di mer ndax ñoom di jooy di mer nan ñoom waaye dem ba mu am benn façon bëgg booy bëgg football kat ay Messi ay Ronaldo xanaa xamoo ni loolu min kabaa'iri zunub loolu da bokk ci bakkaar yu mag yi nga bëgg yéeféer yi ngir mbiru àdduna amaa nag bu nekkee diine bu ñu nekk nga bëgg da nga leen bëgg ngir loolu moom beneen mbir la rommoon na ci usulu salaas yal nañ ci yàlla musal ci ñaar yooyu yëpp kon boog yàlla woo gi mu leen woo fii subhaana yaa ayyuhal kaafiruun ak doyadil la ak suufel la te ñoom nag xoqa lahum dalika ñoom ñu yelloo loolu nañu yéeféer ñu yelloo xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay jàngale booy dox ci mbedd sax yéeféer ñëw bu ko bàyyeeg yoon wi waaw oteeg ñoo xamante ni tey jii bu ñu leen waxoon ni benn yéeféer ci yéeféer yi mu ngi ñëw Sénégal ñuy daw di ko seeti waaw daw topp ko di ko seeti mel ni waaye kookee dafay indi topp ko dafay leen di dugal àjjana koo xamante ni xol wi lu toll ni pépp suuf ci bëgg yàlla nekku ci pépp suuf ci bëgg yonent bi alayhi salaam pépp suuf ci bëgg alquran pépp suuf ci bëgg sunna te yow nee nga yooyu nga gën a bëgg ci àdduna nee ngaay yooyu nga gën a bëgg ci àdduna ana izzatu muslim ana tedd goo xamante ni jullit war na ko tedd ana tedd gi mu war a tedd yéeféer yi du ñu dara ñu torox lañu àdduna ak alaaxira nag ñu torox ñoom ñëpp nag moo xam te nekk si ñoom président ministre footballeur ak kuy xalam ñoom ñëpp ñu torox lañu yàlla woo gi mu leen woo noonu doyadil taxqiir lu arab tuddee taxqiir mooy doyadil waaye it mu ngi junj foofee ni moom yàlla mu ngi koy junjal ne kon ne leen wax ni moom yonent bi alayhi salaatu salaam ragalu leen laa yaxshawhum ragalu leen moo tax mu woowee leen tur wi ñu mel nii ñoom bëgguñu tur woowee saa suñ ko déggee dañuy mer waaye ragalu leen moom yonent bi alayhi salaatu salaam ndax yàlla nag moo koy sàmm ci kaw ñoom loolu la jullit di mel jullit bopp bi day yëkkati boppam du nekk ci biir yéeféer yi ne lu waa ji waxoon rek nit ñi di dem naa dañuy dem Europe dañuy liggéey ci restaurant yi dañuy dem liggéey mu ne naa dem Europe nekk ci restaurant yi di servir tubaab bi nga xamante ni may nekk seen garçon di leen servir ñuy lekk ay mbaam xuux ak lu ne mu nekk seen garçon ñii fii am na jullit nu mu war a am bala ngay bëgg sa xol bi di bëgg a jeex rek nga déglu journaliste yi wala seen débat yooyu ku jàpp ni moom nekk na ci lenn ci xam-xamu àdduna balaa waxam di neex mu tuddal la benn tubaab comme ni ko diw waxee mel ni jullit ñi depuis yonent bi alayhi salaam ba tey amuñu ay xalaatkat amuñu ay borom xam-xam ci àdduna ak àllaaxira nag mbirum àdduna ak mbirum diine mel ni amul loole balaa ñuy bëgg li ñuy wax daal mu am xorom il faut ñu tuddal la ñooñu xoolal te suñu borom subhanahu wa taala lu muy toroxal leen toroxal koo xamante ni toroxal gënu ko nekk toroxal
beneen taxawaay bi day dellu nag ci wax ji yàlla wax laa a'budu ma ta'budun laa a'budu ma ta'budun bu ñu xoolee ay yi yàlla day wax ni laa a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud nañu settantal ay yi yàlla dafay wax yonent bi alayhi salaam na wax ni yéeféeri na leen wax ni duma jaamu li ngeen di jaamu laa a'budu ma ta'budun yéen it wala antum aabiduna ma a'bud yéen it du ngeen jaamu kati li may jaamu man it duma jaamu katu li ngeen di jaamu te yéen du ngeen jaamu kati li may jaamu waaw mu ñeenti aaya waaw aaya yooyu ndax ñoom dafa am ab bamtu ki ci nekk mu ni seen maana benn la boo xoolee tëggin wi day mel ni yenn aaya yi seen maana benn la loolu la arab tuddee takraar mooy ni dañ ko bamtuwaat rek ngir gën ko feddali wala aaya boo ci jël am na maana bu aaya beneen aaya bi amul loolee boroom xam-xam yi werante bu yaatu ñenn ci boroom xam-xam yi ne ñaari aaya yu mujj yi ci ñeent yi tey dëgëral rek ñaari aaya yu jiitu yi dëgëral la da koy feddali rek waaye indiwul maana bu bees waaye lu gën a lëng gën a ci waxu boroom xam-xam yi te mooy ñu ci ëpp moo ni déedéet seeni maana ñoom ñëpp wute na waaye seen maana ñoom ñëpp wute na lan mooy maana bi loolee nag werante gu rëy dox ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne wax ji yàlla wax fii laa a'budu ma ta'budun mooy ni man duma jaamu li ngeen di jaamu mooy ni duma jaamu ji li ngeen jaamu mooy ni ëllëg ak ginnaaw ëllëg ci mustaqbal arab tuddee mustaqbal subaak ginnaaw subaak li ñëwagul duma ci jaamu li ngeen di jaamu li ñëwagul duma ci jaamu li ngeen di jaamu li daal wax loole li daal ñu ne laa a'budu loole lu muy tekki mooy ci li ñëwagul duma ci jaamu ëllëg ak ginnaaw ëllëg duma ci jaamu li ngeen di jaamu tey jii ëllëg ak ginnaaw ëllëg duma ko mos a jaamu waaw li dañu wax loole nag ñu ne ndaxte bu ñu xoolee ci tëggin mi dafa ne laa a'budu laa boobee mu indi mooy day dàq duma te façon dàqin boobee ngay dàqee benn mbir ci laa indi beneen fi'l bu ñu tuddee mudaari mooy luy tekki fi'l boo xamante ni jëf joo xamante ni mën na am léegi wala suba boo ci jiitalee laa loole lu muy tekki mooy ni mbir mi ñëwagul kon boog li ñëwagul duma ci jaamu li ngeen di jaamu tey jii ñu ne nag li gën a dëgëral loole mooy li ñenn boroom xam-xam ni wax ni laay yii wala saar yi di tamu rot mooy aw mbooloo la ñeenti nit ñoo ñëw ci yéeféeri ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ñu jaamu sa borom bi ngay jaamu ko atum lam ginnaaw at googee beneen at bu dégmalee yow nga jaamu li ñuy jaamu mooy ni lu ñëwagul ne yàlla ne ko na wax qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ci li ñëwagul loolee ngeen wax duma ci mos a jaamu li ngeen di jaamu tey waaw li ñëwagul loolee ngeen sàkku ni di ngeen at wii ñu nekk nii da ngeen ci jaamu sama yàlla at wala di ñëw ma jaamu seen yàlla yi loolee duma ko def waaye wax ji mu wax nag ne wala antum aabiduuna ma aabud ay yéen it nekkoo leen jaamukat li may jaamu lu ne loolee lu muy tekki mooy ni yéen seen bokkaale gi ngeen nekk bokkaale gi ngeen nekk doo leen ko ci jamono jii ñu nekk nii doo leen ko mos a soob moo ni tey jii ngeen naan man parce que ñoom dañoo ñëw ne ko ñu jaamu sa yàlla ci jamono jii ñu nekk at yi ñu nekk mu ne leen loolee doo leen ko def mu ni seen bokkaale gi ngeen nekk shirk gi ngeen nekk doo leen ci jógee shirk googee ngeen nekk doo leen ci jógee ci ngeen di des waaw mooy wala antum aabiduuna ma aabud te loolee nag dafay ëmb benn mbir
dafay wundu ni moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam du jaamu ñoom li ñuy jaamu waaye ñoom it duñu jaamu lu ñuy jaamu. loolu mooy ñaareelu aaya bi qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun duma jaamu ji duma masa jaamu di ngeen di jaamu wala antum aabiduuna maa a'bud yéen it fii ñu nekk nii doon ci jaamu leneen doon soppi li ngeen di jaamu. ñenn ci borom xam-xam ñu ne déedéet moo ni yéen it ëllëg doo leen masa ñëw di jaamu li may jaamu. wala ana aabidun maa abadtum moo ni man yonent bi yàlla da ko wax na wax ni moom yonent bi musta nekk di jaamu ñoom ni ñuy jaamu laataa sax mu nekk yonent laataa sax solo gi di ñëw muy waxyu bi musul nekk moom yonent bi di jaamu ñoom ni ñuy jaamu. looloo tax mu ne wala ana aabidun maa abadtum loolu dañ tuddee fi'lu maadi li ngeen doon jaamu démb ak barki démb ci seen jaahiliya seen ceddo man de musuma ko jaamu du démb bi nga xamante ni wax yi ñëwul woon asamal ak tey ginnaaw ki ko yàlla tànne def ko mu yonant gën di mbindeef war a woo mbooleem nit ñi ak jinne yi ci tawxiid. wala antum aabiduuna maa abud mooy ni yéen musoo leen jaamu li nga xamante ni man moom laa mës di jaamu. kon boog ñeenti aaya yi ñu ko seetloo dafa ëmb jamono yëpp mooy di jiitu woon yonante yàlla gi mooy yàlla di ko def yonant ñooñu muy xeetam ñu nga doon jaamuy xërëm moo tax mu ne maa abadtum yi ngeen doon jaamu waaye moom nag la jeetu woon sax solo gi di ñëw musta jaamu leneen musul jaamu xërëm moo tax mu ne wala ana aabidum maa abadtum waaye dafa ëmb jamono ji mu nekk moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam te jamono ji muy wax ak ñoom mu ngi nekkoon ci tawxiid jaamu woon lu dul borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne wala antum aabiduuna maa aabudu waaw soo leen jaamu ji ëllëg li may jaamu tey jii dafa ëmb tamit ni moom du wasa dem ba soppi diineem jaamu leneen bokkal yàlla looloo tax mu ne laa aabudu ay laa aabudu fi lmustaqbal du ma jaamu du ma mës a dem bay jaamu li ngeen di jaamu loolu la jullit di mel muy sax ci li nga nekk sax ci sunna sax ci tawxiid aduna lu mu metti na nga sax ci li nga nekk. li nga mbokk jullit ñi bu ñu seetloo alquran ñuy seetantal di ngay gis yàlla di tàgg yonant yi ñu ko jiitu woon Ibrahim Moussa Ayub yow boo taxawee tuuti nga xool ñoom kañ lañu def mbir yooyu yàlla tàgg leen yàgg na ay junni at yàlla rek a xam ñaata at waaye loolee yàlla kontaan na ci kontaan gu mag a mag yàlla fàttewul boobee jëf ba yàlla yónni Jibril wax solo wax yu yonante bi jaar-jaaru ñooñu ak tàgg googu mu leen tàgg ba mu des ci alquran ay junni ak ginnaaw yàlla fàttewu ko ba bee yàlla di jëlaat alquran loolu day des mu ni yàlla bu la gërëmee rek am nga lu rëy a rëy kon boog yow jullit bi yow mbokk sunnit bi na nga sax ci sa diine na nga sax ci sa sunna lu adduna bi metti lu nit ñi fàq yow desal nga taxaw waxal ni ñëpp bu ñu dawoon man may des loolu nag lu la koy may lu jiitu mooy wakkeelu ci yàlla di ñaan yàlla sax loolu saa su ne mu saxal la waaye sàkku xam-xam waaye di ànd ak ñu baax ña waaye di déglu ña baax ña waaye moytu ñi njaxas menaas muy sax ca la nga nekk lii la boroom xam-xam yéen wax Ibnul Qayyim day wax ni firim bii ñu la wax nii mu ne hada insha allah ahsanu ma qila fiha lii moo gën a rafet li ñu wax ci laaya yi ne moom lay tekki am nag yeneen boroom xam-xam yu wax leneen ku mel ni Ibnu Jarir pour bañ a guddal nañu yem ca wax jooju firin boobee waaye nag mu des
mu des fii yàlla dafa ne qul yaa ayyuhal kaafiruun waxal ne ay yéen yéeféer yi laa abudu ma taabuduun du ma jaamu li ngeen di jaamu xoolal dafa ne laa abudu ma taabuduun li ngeen di jaamu wala antum aabiduuna ma abudu waaye yéen it nekkoo leen jaamukat li may jaamu foofee bu ñu taxawee tuuti wala antum aabiduuna ma waxul man te ñaar yooyu ci arab dafa wute booy wax koo xamante ni boroom xam-xam la wala boroom xel la man ngay wax waaye booy wax lu amul xel kon ay bay ma wala ay xeeraki ay dojaki ay garab maa ngay wax te yàlla nag boroom xam-xam la bokk na ci turam yi al alim waaw kon boog li da waxul wala antum aabiduuna man mi nga xamante ni moom la arab yi tëgg jagleel ko koo xamante ni dafa am xel wala koo xamante ni dafa am xam-xam te yàlla nag ñun duñ ko saxal xel ndax ñëwul ci alquran ak sunna waaye xam-xam de koy saxal ndax ñëw na ci alquran ak sunna li tax foofee boroom xam-xam yi ñu ne li da waxul man mu ne ma moom foofee li muy bàyyi xel wala li muy junj mooy lan mooy melokaan yi nga xamante ni mooy melokaanu ku ñu war a jaamu mooy ni mën nga wax ci ak koo xamante ni wax ci lu am xel wala lu am xam-xam nga jëfandikoo ma doo jëfandikoo man ndax yow yaa ngi namm melokaanam moom dafa mel ni dafa leen wax ni laa abudu jaamuwuma wala boog doo leen jaamuwoo leen ki nga xamante ni moo am melokaan yi nga xamante ni ki ñu war a jaamu melokaan yooyu la am loolu arab day waxee noonu yàlla day wax ca jigéen ña ba muy wax góor ñi nañu takk ca jigéen ña dafa ne fankihu maa taaba lakum min an-nisaa ni ngeen takk li leen xemmem lan mooy xemmem nit ki ci jigéen mooy ay melokaan kazalika huna fii tamit jaamu leen ki nga xamante ni moo am melokaan yi nga xamante ni yu mat yooyo ki ñu war a jaamu mu war ko am waaw loolu tam mu wax loole mu tëje laay ji nag wala saar wi mu ne lakum diinukum waliya diin mu ne am ngeen seen diine man it am naa sama diine am ngeen seen diine man it am naa sama diine laay ji yenn ci boroom xam-xam yi dañ cee déggee ni laay ji dafa leen di saxalal ñoom seen diine wala boog da leen di nangul ñoom seen diine loolu tax ñi am déggin woowee ñenn ci ñoom ne kon boog laay ji am na lu ko folli dafa mel nii ñoom dañ cee déggee ni te njëlbeenu lislaam laay ji dafa saxalal ñee seen diine waaw mën nañu nekk seen diine ba ñu demee nag ba gis ni loole wute nag yeneen laaye comme ni ko tuddee woon ca jotaay ji weesu ñu ne kon woog laaye ji ñëw fii lakum diinukum waliya diin laaye ji dafa am lu ko soppi laaye ji dañ am na lu folli ate mu ëmb ñenn ci ñoom ne déedéet laaye ji am na lu ko tënk laay ji ñenn ci ñoom ne déedéet laay ji ba mu ne lakum diinukum loolu yéeféer yëpp a ci dugg mooy ni dafa mel ni dafa ne ni mën ngeen nekk seen diine yéen yéeféer yëpp moo xam ni ay yahud ngeen wala nasaraan ngeen wala ñuy jaamu xaram yi waaye nag loolee am na yeneen laaye comme ni nga ko boyelee loolu am na yeneen laaye yu ñëw tënk ko génnee ci jagleel ko ñenn rek muy ahlul kitaab muy dafa mel ni ahlul kitaab muy yahudi ak nasaraan yi rek la ñuy wax ni yéen boo leen nangul lislaam mu ngeen des seen diine ak li ñu war a def muy génne ji seeg yu ni mel waaye nag wax jooju wérul ni laay ji dafa leen wax ni ñoom mën nañu nekk seen diine laay bi tekkul loolu moo tax ay mbooloo ci borom xam-xam yi dañoo dajji boobee wax laay ji benn amul lu ko folli ba jon yàlla tey ba yàlla di jël alquran laay ji dañ koy attewoo gëm ni ca nekk di ko attewoo benn ñaareel wi laay yi tekkul benn yoon ni al iqraaruhum ala diinihim mooy ni accepté leen ñoom ñu nekk seen diine déedéet laay bi tekkul loolu
laay bi tamit nekkul benn yoon laay boo xam dañ ko jagleel ahlul kitaab yahudi ak nasaraani ne yéen de mën nga nekk seen diine bu nekkee def ngeen nangam ak sangam déedéet laay bi tekkul loolu laay bi tekkul loolu laay bi tekkul loolu waaye laay bi lu muy tekki li nga ñëw tekkiwul loolu moo ni yonent yi ci bépp jamono yonent yi mu commencé ci Nuux ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci mujj bépp jamono ñoom yonent yi dafa war ca ñoom ñu ayibal yeneen mbir yu ñuy jaamu wali si yàlla subhanahu wa taala moo tax yow boo jàngee alquran da ngay fekk yonent boo gis si yonent bi si yonent yi yàlla tudd ci alquran bu yoo xeetam day ayibal yéen doon jaamu waaw te nag ayibal ni nit ñi di jaamu wali si yàlla da dàqanteeg lool nga ne leen mu ngeen dund seen diine woowee da dàqanteeg lool dafa war ci ñoom yonent yi ñoom ñëpp ñu tere nit ñi yeneen mbir yi ñuy jaamu wali si yàlla subhanahu loolu ci bépp jamono kon bokk loolee dafay dàqante wax yu yenn nit ñi wax ne laay ji dafa leen di saxalal ne ñun mën ngeen dund seen diine waaye ñun daal ñu ngi suñu diine yéen mën ngeen dund seen diine déedéet tekku loolu laay ji kay bu muy tekki mooy lan mooy dañtal gu set wicc ca yéeféer yi bañ a bokk ak ñoom dara ci seen diine waaw moo tax da ngay gis yenn nit surtout nag ñu nekk Europe tubaab ay jullit lañu waaye dañoo réer di wax ci diine te xamuñu ci lu bari comme que ñu ngi dund ci tubaab bi du neex tubaab bi comme que ñoom pare wuñu jógee dëkk yooyu di war ci ñoom ci dëkk jullit ñi pare wuñ ci loole il faut rek ñu ut lu neex tubaab yooyu tubaab yi nga xamante ni yàlla da leen toroxal yéeféer yooyu moo xam tubaab lañu moo xam ay wolof lañu moo xam ay portugais lañu yéeféer moo xam ay naar lañu yéeféer yëpp yàlla leen toroxal ñu torox nañu dañuy jéem a ut lu neex ñooñu tubaab yooyu ngir lan ngeen mën a am noflaay ci dëkk yooyu boo waxee ñu ne non ñoom kay islam da leen bàyyi am nañu ñu nekk seen diine yooyu moo ne lakum diinukum waliya diin saar wi aaya yi nekk nu mu tudd saar wi rek doy na ngir wan ni islam daf leen ayibal ñaareel wi laaj ji lu muy tekki mooy yow jullit yi lakum diinukum waliya diin mooy ni am ngeen seen diine man dama dañtalu ba set ci seen diine tuma bokk ak yéen dara seen diine bi yi nga xamante ni dara baax tey nag ni fi yàlla doon wax wa in kaddabuuk buñ la weddee fa qul lii amali man de maa ngi jëf samay jëf walakum amalukum yéen a ngi seen jëf antum bari'uuna mimma a'mal yéen ñu dencalu ngeen bañ li may jëf wa ana bari'un mimma ta'maluun man it ku dencalu laa ku bañ li ngeen di jëf loolu lay tekki waaye tekkul benn yoon mun ngeen yéen a ngi seen diine jël ngeen seen diine man ma jël sama diine ku ne mën nga dund sa diine ñu ànd nekk ay mbokk dëkk bi ñoo ko bokk waaw te yàlla nag dafa digal yonent bi alayhi salaatu salaam na dañtalu ci laay ji ñu jàng wa in kaddabuuk buñ la weddee fa qul li amali wa lakum amalukum man de am naa sama jëf ngeen am seen i jëf antum bari'uuna mimma a'mal yéen ñu dañtalu ngeen bañ sori setu sulleeku ci li may jëf muy diine l'islam wa ana bari'un mimma ta'maluun man it noonu kon boog yàlla da ko digal fii mu dañtalu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëfu képp koo xamante ni weddi na ko te loolee nag dafa ëmb mbooleem xeetu yëfee moo xam yahud lañu moo xam nasaraan lañu moo xam ñi jaamu ay bàmmeel moo xam ñi jaamu lu mu mënti jaamu képp koo xam ne ko jullit daal yaa ngi ca biir yàlla day wax ci alquran lana amaluna wa lakum amalukum te lii mooy millatu Ibrahim lakum diinukum waliya diin loolu mooy yéen da ngeen am seen diine ma yore sama diine loolu mooy millatu Ibrahim mooy diine Ibrahim loolu mooy diine Ibrahim yàlla mooy wax ci alquran wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi fàttali ko ba Ibrahim di wax baayam ak xeetam innani baraa'u mimma ta'budun man de dama dañtalu setu bañ li ngeen di jaamu
loolu lii aaya bi loolu lay tekki ko benn yoon saxalal leen ñoom mën nañu jaamu ñu jaamu ku nekk daal gëm li ngay gëm déedéet. wala sax lu ñenn ñi jug léegi di woote ci dëkk yu bari luñ tuddee ad-diin al-ibrahimi mooy daal ñun ñëpp si suñu maam Ibrahima la ñuy dellu, yahud yi ci moom la ñuy dellu, nasaraan yi ci moom la ñuy dellu ak jullit ñi kon boog nañu am ad-diin ibrahimi. loolu baatilun loolu neen la. bokk na ñu ko doon woote mooy ki ñu tuddee Hassan al-Turabi bokk ci ixwaanu muslimin buñ ko waxee mooy frère musulman ci tubaab ñu ngi soxoo Égypte. Hassan al-Banna ca année 1920 et quelque waaw moo la bu tas na nag ci àdduna bi. Sénégal ñi fa gën a siiw bokk ci ñoom mooy jamaatu Ibaadu Rahmaan waaw mu nit yoo xamante ni nag ñoo ko sunna laalewuñu bokkuñu ci ahlu sunnati wal jamaa. loolu la borom xam-xamu islam yi wax bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa. Hassan al-Turabi nag bokkoon na si ñoom ñu tuddee ko mufakkir ba xalaatkat. islam du tafkir, islam du xalaat, islam waxyu la. in huwa illa wahyun yuha. islam waxyu la buy jóge ci yàlla mu solo ko yonentam du xalaat. waaw woote woon benn ndaje gu mag a mag Soudan ñu ñëw julli benn julli bu ñu tuddee salaa ibrahimiya yow yeeg nasaraan yeeg ñu ne jaxas menace ci biir. tey jii tamit am na ñenn ñuy jóg di wax ci internet bi nekk ci yenn dëkk arab yi ci xarij ay imarata bi nekk di woowee lu ñu tuddee ad-diin al-ibrahimi. waaw moo tax nag mbokk jullit ñi muy góor muy jigéen ci ñun nañu gën a téye suñu diine bi. jamono ji ñuy dund nii jamono gu lëndëm kurus la. benn ñii réeral nit ñi ci turub diine bëri nañu. ci turub diine waxuma la dañuy ñëw wax beneen diine l'islam la ñuy wax ne la ñuy wax de réeral nit ñi bëgg indi yeneen déggin yoo xamante ni kenn mus koo gis. kon lu yonante bi alayhi salaam waxoon Aïcha rek boo demee ba gis ñooñu di wax loo xamante ni yéen mosoo leen ko dégg yéen ak seen i baay fa ulaayika alladina sammahumullah. ñooñu la yàlla tudd ci alquran ni ñoom dañuy topp laay yi nga xamante ni ñoom dégguñu ko te dañ ko war a delloo ci yeneen laay bu mu gën a leer leen ñu ci jéem a wut ay duñ ci jàpp pour réeral nit ñi. muy wax ci loolu dafa bare muy benn. ñaareel yi boroom xam-xam yi ñu ngi wàññeeku te boroom xam-xam bu dem rek day mel ni benn lampe bu buur la ci biir kër. te bu nekkee nag boroom xam-xam yooyu ni leen xamee ci xam-xam toog ci xam-xam dëgg ci xam-xam ñee ñëw seen ginnaaw nekk seen ndongo yegguñu ci loolee lu lay dëgg. kon bokk lu wax ci ñun mooy ñu jàng ndaxte nag li ñu gën a am li gën a rëy ci ñun mooy suñu diine gi. buñ ko perte nañu 10 perte leste. buñ ko xajamalee perte nañu 10 perte nañu leste. kon boog nañu jàng muy góor muy jigéen jigéen ñi bu ñu nekk ci kër ga nekk ci waañ ba wala di fóot wala di fee di déglu ay tës ak ay ñoo xamante ni du ñu ay loo xam du la jëriñ dara wala ay débat ay yoo xamante ni amul benn solo ay jigéen yoo xam ñoo ñëw sol lu leen neex mel lu leen neex toog di wax indi benn Xalifa Ñas demul dikkul di wax ay wax yoo xamante ni nit ki rus na sax sa doom dégg ko. asamaa yow magum jëm nga koy jëm wax ñu ñaaw wax yoo xamante ni kuy amul yar rek moo koy wax waxuma xam-xam moom amu ko waaye ku amul yar rek a koy wax nga ci perte seytaan di déglu ay débat bu paree nga changé demaat feneen di déglu. ana téere yàlla bi ana xadisu yonent bi ana téere waa islam yi ndax dañ koy jeexal ba pare te yooyu mu la nga mën a téye jàng téye ko ba mën a muccal sa diine ginnaaw gi nga wakkeelu nag ci yàlla dayman wa abadan mbokku jullit ñi képp kuñ ne tey jii aw sàcc dugg na sa kër wala sa nekk di bëgg jël alal ga fa nekk dina la metti di nga jóg jéem a jaamaarloog moom boo ko mënoon nga ku la wan loolu mbir bu àdduna te sàcc bi bu jëloon ni muy jël mbir bu àdduna lañ benn ñeege ñaay lay jël sa carax bële wala sa caay bële wala sa forog bële wala sa jilbaab bële loolu lay jël wala sa coffre-fort boobee nga denc sa xaalis mu nekk milliard loolu lay jël mbiru àdduna rek te loolu mën nga ko dabuwaat waaye ñiy sàcc nag sa diine nar ko yaxeet ba ëllëg boo demee yawmal qiyaamati doo fa am leen. kon boog nañu jàng àdduna nit ki bu nekkee ci jamono tey jii ba corona bi duggee duñu dañ di ko wax ku ne yaa ngi fagal bu ko toog ku la seet si sax sa kër waaw ku ñëw nga indi ay loxo ay nañu raxas loxo yeeg buntu kër geeg lu mel noonu diine nag suñu diine gi nag ñuy déglu
ñii jàng seeni téere nañu xool ñooy ñan na nga fiir sa diine. bu wax ni kii de gis naa ko muy dajji suufiya yi tey jii ëllëg Moustapha Gueye gaañu nga teg ci télé bi di wax ba ku ko dégg jàpp ni kii Ibn Taymiya moo gaañu. Moustapha Gueye da nga fàtte ni Moustapha Gueye te ñuy wax taalibe ñuy wax yàlla mu ko doo gis yàlla la wax dootul wujud. da nga fàtte loole de ne Moustapha Gueye dafa bokk ci ñuy wax taalibe ñuy wax ne doo gis yàlla la. xanaa da nga fàtte loole kon boog mbokk jullit ñi nañu fiir si suñu diine nañu téye si suñu diine nañu jàng suñu diine mbokk. bari na jël nañu ndox bu bare sotti ko ci njar wi sotti ko ci njar wi pour ñëpp bokk ci mu jotee ñëpp mbir mi du noonu lakum diinukum waliya diin. yoon wi wu nekkoon yoon woowee wallahi wa tallahi yàlla dina ci sóob yonantam mu sóob ci ay saxaaba waaye nag mbir bi du noonu. nit ki da ngay fiir si sa diine nañu jàng diine góor ñi ak jigéen ñi nag jàng wi du góor ñi rek jigéen ñi nekk fële déedéet waaye du jigéen ñi rek góor ñi nekk fële ñëpp xale yi nañ leen nandal bëgg diine bëgg l'islam ñun dañoo am xadaara islam dafa am civilisation culture. di nga gis ñu bare dañuy bëgg seen doom yi nekk xaw ma ay tubaab wala ay lan ñu ñuy dundee ak seen doom yi mooy naan dundu tubaab la mais jullit la ñu mais dundu tubaab la mbokk na yëbb l'islam yëbb si suñu kër yi si suñu doom yi na yëbb si ñoom loo mën na ko def ñu jàng arab wax arab kër gi takkar naa si ñu wax arab kon ni nga xamante ni ñee tubaab ñi njëkk a samp foofee Sénégal jël leen yóbbu tugal ñu jàng ñëwaat bu ñuy wax wolof sax wala tukulóor wala séeréer da ngay jàpp kii benn waay bu jugee Namibie la di ñëw te mu ngi jugee Caajaay la juddoo wala juddoo fële ca Waada wala juddoo fële ci Siin waaye dem nañu soppi ko bu ñëwee di wax eh bien non sinon yu mel noonu buy wax wolof mel ni labbe buy wax wolof doo ci dégg dara lu muy wax ñooñu parce que tubaab yi dañoo feesoon seen bët yow nag na l'islam fees sa bët na alquran fees sa bët na làkku arab bi fees sa bët loolu mooy suñu culture. langue arabe bi ginnaaw bi si islam ñëwee nekkatul pour arabe yi pour ñun ñëpp la ñun jullit ñi pour ñun ñëpp la kër ga ne fay nekk naan viens ici li tax doon wax arabe li tax doon wax diine l'islam li tax amoo looy rus ndaxte yàlla dala teggal tànnal la diine gu gën ci diine yi yonent gu gën ci yonent yi téere gu gën ci làkk yi gën ci làkk yi boole ci xeet gu gën ci xeet yi bu puukaree doon dagan yow yaa war a puukarewu deltu ginnaaw dëgg la dëgg tubaab ñëw sa kër gis sa doom yëpp di làkk tubaab deltu ginnaaw dëgg la te ñoom boo demee seen kër yi doo leen fekk mukk ñu fay wax arab wala di fa wax diine l'islam deltu ginnaaw dëgg la kon donc ñun waa islam surtout ñun ñu wax ni diine l'islam moo ñu ñor sunna moo ñu ñor dañ ko war a meloo dañ ko war a melo tee ci fiir ci hada wal ilmu inda allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullah.